gis nga Ngor dañoo génnoon tey nii pour jéem a profiter si parti bi waaw gars yi fu mu nekk nii booy yi seen famille si parti bi lañ nekk comme que nee nañ dañuy am président bu bees dañuy am président bu bees faaw ñu récupérer parti bi naka la ne kontaan nga. billaay wallaay. félicitations booy jarul ñu dem bële. booy jarul ko ngeen xaar rek ngeen feetu ba si kanam rek parti bi moom dinañ ko récupérer incha allah. ngeen bële rek pour l'instant waaw bàyyi ziar ngeen bële rek waaw. ñu raxas xole dégg nga voilà ngeen bële ba si kanam rek ma ne ko ngeen bële waaw kese zone bi rek ngeen bële ba si kanam nañu bële rek Ngor gépp génne nañ billahi gis ngeen booy ndam rek wallahi azim bële rek wala tey dañuy bële de bële rek voilà tout le monde c'est content bële rek tey dañuy bële guddi gi dañuy bële tey lu ngeen mësul gis ngeen ko tey waaw lu ngeen yaakaaree ne yéen moom woon réew mi lii rek lañ leen xaar bés bu rafet lii mooy bés bu rafet waaw dóor leen ba war leen waaw gis ngeen ñëpp a génn moom waaw kase nag dégg nga waaw kontaan nga wallaay boo kontaan kontaan waaw Ngor gépp kenn nañu leer na Matam Podor Ranérou bu ngeen gagné woon sax du ngeen am 15%. C'est tout waaw voilà jaar rek dëgg la merci waay jaajëf waaw mais jël leen Matam jël leen Podor jël leen Ranérou ba 15%. may leen ñu ceeb waaw président bu bees parking bi jéem a teg waaw Ousmane Sonko ñu nekk ci seetaan